leen nuyu yéen ñëpp di leen sargal di leen féliciter ci seen taxawaay am nag mbégte kontante ni ngeen ko yégee yéen ñëpp ñu yégee ko noonu également mooy que kii nga xam ne mooy Pape Alé Niang bàyyi nañ ko may nañ ko liberté provisoire te buñ ko mayee yéen ñii ñëpp ku ci nekk ci yéen dafa am num ci jàppee ñii ci ay kurus ñii ci ay ñaan ñii ci yeneen ñii ci manifestation et tout donc loolu yëpp tax na tey dañ koy rafetlu également kii nga xam ne mooy Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye from xaraj bi nga xam ne bàyyi nañ leen di wane ni que rek askan li mu bëgg rek ci loolu la nguur war a wéy ndéem nguur yi pouvoir yi ñu yore en Afrique surtout Sénégal ñoom jàpp nañ ni que ñoom dañu am droit de vie ou droit de mort sur les citoyens mais mobilisation yi nga xam ne moom la ñuy gis saa yi nga xam ne considéré nañ ne que injustice am na mobilisation yooyu day wane ni que seul le peuple est souverain seule la volonté populaire compte wane ngeen ko te continuer leen di ko wane parce que loolu rek moo mun a tax dëkk bi changer Sénégal changer waaw gars yi aimé leen ko parce que mu ngoog signalement yi commencé na moo taxoon ma ne bàyyi naa live ci Facebook signalement yi commencé na aimé leen ko jàpp leen ci aimé leen ko balaa moo coupé jàpp leen ci aimé leen ko voilà lii moo taxoon ma ne damay bàyyi live yi sur Facebook parce que voilà tout le temps y a des personnes très mal intentionnées yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ni que boo waxee rek lu contraire ak seen xalaat rek dañ la war a xeex dañ la war a voilà quoi mais bon on va faire avec heureusement qu'il y a des Sénégalais il y a des gens yi nga xam ne gëm nañ ni que y a ce qu'on appelle la liberté d'opinion et la liberté d'expression loolu sax c'est ça le charme de ce pays donc dama doon wax rek ni que tey jii c'est une victoire du peuple sénégalais c'est une victoire par rapport à l'oppression c'est une victoire également par rapport à ceux qui veulent annihiler les efforts yi nga xam ne amoon nañ ko sur la liberté d'expression la liberté d'opinion et la liberté de presse lii bu ñu bàyyi woon mu jàll mooy que plus personne n'est à l'abri moo tax taxawaay yi ni men dafa baax te taxawaay yooyu dafa war a continuer comme nañ ko defee woon jamono yële biñ fi génnee rapport Cour des comptes bi nga xam ne milliards yu bëri dañ ko luubal sénégalais yi génn spontanément manifester ne que lii il faut mu leer sunu milliards du rees gis ngeen loolu warul doon ay opération yi nga xam ne day am tey arrêté fi tey dafa war di continuer tout le temps parce que tamit njiit ya nga xam ne ñoom jàpp nañ ni que ñoom ay buur nañu jàpp nañ ni que ñoom alalu Sénégal ñoom ñoo ko moom faw ñun Sénégal ñi leen di wan ni que alal gi moomu leen ko alal gi askan le peuple sénégalais moo ko moom donc à chaque fois que benn kilifa moo xam ministre moo xam lu mu munti doon yëkkati 1 franc bu Sénégal lekk ko na Sénégalais yi génn exiger réparation voilà ce qu'on attend de vous voilà ce qui fait que tey seen taxawaay saa yi soo leen génnee le pouvoir est obligé de reculer dans la mesure où xam na ni que tey jii on a une jeunesse citoyenne on a une jeunesse consciente on a une jeunesse bi nga xam ne responsable consciente de son avenir lii fi doon xew ay milliards ñu koy luubal ay suuf ñu ko fii luubal te du mujj fenn dafa war a dakk tey de dakk te loolu du man mi Pape Sané du Pape Alé Niang mi du keneen moo ko mën vous cette brave jeunesse cette digne jeunesse yéen a ko mën vous avez déjà donné les preuves de ce que vous pouvez faire mais il faut continuer également à imposer li ñuy wax le rapport de force mooy la nga xam ne nañ digaaleel kii nga xam ne mooy Macky Sall mooy une gestion sobre et vertueuse une justice sociale pour tout le monde waaw Massamba bu dóoree ñu faj ko Mademba bu dóoree ñu faj ko qu'on arrête d'avoir des citoyens des Sénégalais de seconde zone
ou bien des sénégalais yi nga xam ne léegi loolu moom yéen rek ci mun taxaw te seen taxawaay wallahi azim rafet na. Vous avez réussi à faire reculer le monstre. Vous avez réussi à faire reculer le monstre. Ndem am na ña nga xam ne ba tey jii ñu ngi ci kaso yi il faut continuer de vous mobiliser pour exiger leur libération parce que ku ci nekk ci ñun tu as un droit, tu as un devoir, c'est une exigence pour chacun d'entre nous de faire de ce pays ce que nous voulons mooy notre Sénégal. Loolu il faut ngeen taxaw ci bu leen ci xeeb bu ci kenn xeeb boppam bu ci kenn xeeb acte bu muy posé loolu mes frères mes amis dama leen di soññaat voilà bu weesoo loolu lii nga xam ne moo xew fële ca Kaffrine gannaaw ba ñu jaalee ñi nga xam ne ñoo fa ñàkk jaale masawu ñi nga xam ne ñoo ci am ay gaañu lii fa am dañuy ñaan ñun ñëpp parce que sànq dafa am ku ma doon waxtaanaan mu ne ñun Sénégal ñun ñii di wax lan moo ci sunu responsabilité ndéem sunu responsabilité am na parce que ku ci nekk ci ñun tu es un vecteur de civisme mooy maanaam ku ci nekk ci ñun sa comportement rek il doit être un comportement exemplaire kon nag nañu fexe ñun ñii bañ a def la nga xam ne dafa safaanoog yoon bañ a def la nga xam ne dana doon un contre-exemple pour nos jeunes frères pour nos enfants nañu continuer di xeex di teg yoon. Mes chers amis dafa am la nga xam ne lii xew Kaffrine ndem c'est des choses qui arrivent tout le temps ay accident de la circulation la mais lii xew Kaffrine c'est un ensemble d'irresponsabilité une chaîne d'irresponsabilité dégg nga une chaîne d'irresponsabilité yi nga xam ne faw ñu ko dénoncer ko nañ koy dénoncer mooy que tey ñii nga xam ne ñooy yore nguur gi maa ngi koy wax démb oto bu génnee bis yi ñuy wax tey jii bis yi bu ñu jógee France wala Espagne wala Italie ñëw fii 43 places dañuy am 50 places wala bu bëree ba bëri 53 places douane bu koy dédouaner ci loolu valeur boobu la koy dédouaner waaw mais oto ba nga xam ne nag dañ ko modifier yóbbu ko service des mines waa service des mines gëmm seen bët utal ko carte grise utal ko assurance yooyu waa service des mines boobu il faut que waa service des mines boobu ñu jàpp leen voilà dégg nga loolu la waa service des mines boobu il faut que ñooñu à chaque fois que c'est possible ñuy traîner leen teg leen ci yoon dégg nga waaw parce que ces gens-là les premiers responsables mooy ñoom parce que nan nga munee nangu oto ñu modifier ko nga délivrer ko carte grise délivrer ko visite technique mooy première responsabilité bi deuxième responsabilité muy waa assurance yi nga xam ne xam nañ ni ko oto bii ñuy assurer répondrul aux normes ñoom ñu nangu signal ko assurance donc c'est cette chaîne de responsable là c'est-à-dire gis nga bu ñuy wax ay chauffeurs yi c'est vrai que chauffeurs yi am na ci ñi nga xam ne ils sont très indisciplinés am na ci ñi nga xam ne xëy na nañu amee permis bi moo tax ñuy am yenn comportement yi moo tax ma ne sawaay il faut se battre pour que ñi ñu war a sanctionner ñu sanctionner leen mooy ñi nga xam ne ñoo yoree service des mines di délivrer carte grise yi ak visite technique yi gis nga ñooñu tant que traîné wu ñu leen ba jàpp leen laa la wax teg leen ci yoon assureurs yi di signer ay assurance tout en sachant que oto yi ñu assuré oto yi c'est des voitures hors normes ñooñu tant que teguñu leen ci yoon mesure bu ñu munti jël du mujj fenn 2017 fii le président Macky Sall balaa 2017 sax 2012 la fi njëkk jël ay mesures ci autoroute ci accident yi accident ba fi amoon foofu ci ñibbi boobu Mbaye Ndiaye moo nekkoon ministre de l'intérieur lañ fi waxoon plus jamais ça voilà 2012 boobu nga ñëw ba 2017 ñu jëlaat ay mesures 10 mesures mujjuwul fenn 22 mesures yi ñu jël du mujj fenn encore lenn li dama ne on a un pouvoir bi nga xam ne ñoom tant que leurs intérêts ne sont pas touchés seen yoon nekku ci xoolal Dakar xoolal les autres capitales Dakar amatul trottoir y a plus de trottoir xoolal Dakar saret si fu leen neex na ñuy dugg ci Ndakaaru xoolal Dakar une capitale comme Dakar les Jakarta règnent en maître ba pare ay ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome taxaw fële ci assemblée di ko rafetlu moo lay wan ni que ñii
ëllëgu Sénégal intéressé wu leen seeni poche ak li ñuy dugal seeni compte bancaire ak kër yi ñuy jënd appartement yi ñuy jënd bitim réew moo leen intéressé ñun nag comme sénégalais nañ nag te ñun mënuñu dem beneen dëkk mënuñu am ci kër yooyu la ñu mën mooy sunu kër yi nga xam ne moom la ñu may fii Sénégal sunu location yi nga xam ne moom la ñuy loué fii ñun ñoo mën a xeex ba fexe ba que ce pays là change. Ces gens-là ne vont pas nous dicter leur volonté waaw ñii dama ne tant que leurs intérêts ne sont pas en jeu doo leen dégg ñu yëngutu saa yoo leen déggee ñu yëngutu rek mooy jàpp nañ ne que leurs intérêts sont en jeu te ñoom seen intérêt boo ko calculer ils sont peut-être 300 400 500 personnes nous faisons 17 millions de Sénégalais yi nga xam ne ñun notre intérêt doit primer devant ñoom seen intérêt. Nous sommes fatigués de voir nos frères, nos sœurs, nos mères, nos tantes, nos cousins mourir de morts atroces qu'on pouvait éviter loolu nag faw ñu taxaw ci moo tax ma ne leen sama waay da ngeen xeeb seen taxawaay bu leen ko xeeb wallaahi vous pouvez changer les choses parce que vous avez déjà réussi à faire changer beaucoup de choses en continuant ainsi vous ferez de ce Sénégal-là ce que nos aînés, nos parents, nos aïeux ont voulu en faire. Boo leen taxawee nag seetaan taxaw seetaan nous allons retourner dans nos travers.